أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله حبل فندري بأهل بدر الأسود كدري نفى لغير الله فندكار كل أجلي جره مكار علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أذهب عني الله في كرم بصر قبل مبارزي وعني البصر دعاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عن التساوم يسر للمنى لدى البرولي من قال لي ما غاب عن كل ولي لي غاد أهل بدر الأسودا من زهزه الواشي والحسودا يقول لي حيث أكون الله تبشير لا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأهل الجنبى لله قد وصلت عند قلبى وسالني عما يدر البلوى كتابتي قبل لدى البهور كفت حياتي هي للمبحور كتابتي قبل لدى البهور كفت حياتي هي للمبحور علمني العليم عند الساخرات مما يشاء وكفاني الكافرات لم ينهني عند البخور المهلقات داع لخمر أو دواء فاسقات يسر للجميل عند المهلكات ما سالني عن جانب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات هذا بكلكل الرضا والساتحات عمنا زيرا ليس الناس مسكر لساكن مخل من جل سالك asalaamaaleykum bokki taalibe yi bokki jullit yépp di waa kër sëriñ Abdul Karim yi nga xam ne sëñ Cheikh moo jiite liggéey bi nga xam ne moo ko doon woote muy màggal yi nga xam ne moom la doon woote waajuram bi gis nañ ne ba mu ko tàmbalee ba léegi bés bu ñëw da koy fonk bëgg ñu fonkale ko ba tax lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko mu am ko ca ndax moom ab liggéeyam ci boppam lépp ci kër sëñ Abdou Lahad la ko doon defu ko ci kër sëñ Fallou
moom dañ ko joxe woon mu nekkoon ci kër sëñ Fallu kër sëñ Abdoulaat di fa liggéey nan ko fa yóbboo woon ba am fa ngërëm lii mu am fii tey yëpp ngërëm kese moo tax mu am ko mu bëgg nag bésam bii nga xam ne moom lay woote ñëpp am ngërëm ñu di ko fonkle jàppale ko ci ngir jëmmi sëriñ bi dang jëmmi sëñ Abdou Karim ndax moom bés bi dong la am amul beneen bis comme nag moom benn bis bi dong la am nag tànn ci yoonu sëriñ Touba ne bés bii laa bëgg ngeen jàppalee ma ko moom lañ tànn moom lañ sosoo moom la ñuy def yenn yi ci des nag dañ koo bokk ñëpp muy bésub magal gu mag gi ak Kazu Rajab yooyu yëpp ñett yi la soxla waaye moom bi moom nag mooy bii màggalu sëñ Abdou Karim gi muy ñaanal waajuram bi kon nag bëgg nañu fonkal ko bu baax a baax a baax jàppal ko bu baax a baax a baax ndax ñu am ci sunu ngërëmal tey ak sunu ngërëmal ëllëg loolu daal laay ñaan ci bokki taalibe yi ak bokki jullit yëpp ndax moom waajuram lim ci xam bariwut ndax bu fekkante ne bi yow ko topp ci yow sax gisul waajuram kon yow ma nga xam ne yaa jiite la nga gis ci sa waajur bariwut xaj na dem na ba ngay xàmmee nga dem ñu yóbbu la feneen nga dem jàngi mu dem sa gannaaw kooku dootoo xam lu bari kon daal ñu xamal na leen bokk yi kii moom ku teel a na ñàkk waajur la waaye it seddu na ci kër sëriñ Fallu moo ci mag sët yëpp moo ci mag mooy xalifa bi kon luñ mën lut fas yéene doonub taalu bi rek fas yéene di wéy ci ndigalam rek fas ku yéene di ko déglu lum ñu def lum ñu sant ñu necca lum ñu tere ñu di ci jéem luñ mën suñ kemtalay kàttan ci loolu daal lañ bëgg a nekk saa su ne waxtu bu ne maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu fi waay def nag man def naa ne mën nga ko defal ndax ba ma koy xam ñi ngi ànd di jàng ma ngay jàng alxuraan laa ko xamoon kon ku ñëwul fa mu doon jàngee maa la ko njëkk xam ci sama koo xam ne kii doonoo waajuram bu mag waaye ñi nga xam ne bii moom dañoo jóg di ko wut bañ koy xam man xam naa ko lu jiitu ba muy jànge fa mu doon jàngee laa ko xamee woon yàlla boole ma ak moom may ànd ak moom mu doon ko dëggu digal ma lu ne ci lu baax ma topp samay waajur moo ma ko digal toppal say waajur nekkal ci ñoom di leen liggéeyal moom moo ma ko santoon ba liggéey booba jeexee la ma doog a woo ma doog a nekk ci moom toogoon na samay waajur jógee nañ fi ba am lu mat 20 at may doog a ñëw ci moom ba ma nekkee jógee ci moom ba léegi nag mosuma jóg ci moom ku mos a ñëw ci kër gi it fi nga ma fekk waaw kon daal loolu laa ci amoon lu may mën a wax te xam ne wax ji du jeex dañ sant di gërëm rek ñëpp di ñaan sëñ bi yàlla yàggal ko ci suñ kanam lool moo ñim àndal ñëpp yàlla barkeel liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sasit yàlla joxal ko te barkeel ko te jubal ñu te yokk suñuy fan yokk suñuy wërsëg bu baax a baax a baax boole suñuy xol boole suñuy yéene ba seytaane du ci mën a dugg yàlla nañu ko yàlla defal jërë ngeen jëf. Baye Ibrahima Diouf ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm wax ji it mate na dañuy jéggulu kàddu gu ñuy jël sa ginnaaw ndax mënuñoo wax lu weesu li nga wax waaye ñu bëggoon see sof ay kàddu gi it muy kàddu cant ak ngërëm jagle ko jëmale ko suñu wasila di sëñ Cheikh Mbacke Abdoul Karim di ko doolee ñaanal ak yàggam ak wér bés bii mu doon oote de bésu waajuram ba Cheikh Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadul Mbacke moom Cheikhul Khadim bés bii mu yàgg koo oote ñun yàgg
di ko uyu si ndax mbégam suñu mbég la te kenn ni ma ko waxee rek ñetti bés yi la am màggalu Sëriñ Tuubaa gi màggalu Kazu Rajab bi waaye nag màggal gi nga xamante ne kii ko booleeg Sëriñ Tuubaa mooy wajuram di Cheikh Abdoul Karim mooy biñ doon def bés ni tey màggal gi ni ma ko digle ñu koy def mooy santale ko suñu borom ñaanal ko wajuram bi ak mbooleem jullit bu dëdd muy def bu ñu xëyee ñu jàng alxuraanul karim xëyee ko ba tisbaar jot ñu bendel jaami yàlla yi fi bokk daje ànd ñaanalante ba déwén kon solees bés bi si noonu kese la ko tënkee woon muy wàccul kaamin bernde. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu bokk yëpp di nuyu suñuy kilifa ba ci njëkk di suñu abul baraka ak njaboot suñu fàllu gépp ñu ngi leen nuyu di leen sant te ñaan seen taxawaay yàgg ci barkeb sëñ Tuubaa barke sëñ Fàllu di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne bis bii ñoo ko bokk kenn ku nekk jóge fa nga jóge dikk def ci la nga mën lépp saw ñaq ak sa njàmbaar loolu nag bu amee muy góor ak jigéen mag ak ndaw ak njaboot gi ak bokki taalibe yi nekk ci daara ji ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ndax amuñ lu bis bi te bis bi su ñu ko waxee at mu jot bu dikkee bu ñu ko waxee yéen ñëpp ngeen bàyyi seen lépp dëkk ci ngir yàlla ak yonent ba ak Sëriñ Tuubaa ak Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Karim ndax mbir mu nekk kala ca boole da ngaa war a fonk mbiram te Sëñ Abdou Karim moo ñu ci boole kon nag ñu leen sant leen gërëm te ñaan seen taxawaay yàgg te ñaan képp koo xam ne ki dikk nga fi góor ak jigéen mag ak ndaw lépp loo fi fas yàlla ko yàlla eggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñuy wax ne dafa mënut a bari waaye sant moom mënut a weesu kent na ñaan yàlla bàyyi nu fi rek ñu gën fay yàgg lépp lu ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla may nu ko ak kattan nga ak wér ga ci barkeb Sëriñ Tuubaa di ñaanal suñu kilifa gu mag gi itam nga xam ne mooy Cheikh Mountakha yàlla yàggal ko fi wéral ko ba lépp lu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ànd ko moom liggéeyal ko te ñu boole am ngërëmul Sëriñ Tuubaa sant man de maa ngi koy sant bu baax di gërëm baax a baax te ñaan mu yàgg fi lool ndax ci yàgg fi suñu njëriñ la di ñaan gi ñaan itam ñu ngi koy fas yéene ñaanal ñëpp rek ñi xam ne jiitu nañ ñu tàmbalee ca maan yu sori ya ba ñi mujj a dem ñëpp yàlla leen ci yàlla boole ci barkeb Sëriñ Tuubaa képp ku di jullit daal fasal na ci ñaan gi yàlla na ko yàlla eggale ci sa kaw fa nga nekk mu fekk la fa ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Modou Fadel ndax loolu rek lañu am loolu rek lañu leen deseel bu li amee nit bàyyi koo fi ñaan rek leen deseel lu leneen lu ñu maa def ci àddina ak ñaan amul njëriñ ci moom ñaan gi da ko bëgg da ko yàkkanti fa mu nekk ak ñoom ko bokkal kon nag yàlla na yàgg lool ñu ànd ak wér ak mucc ak xéewal leen mën a ñaanal fu ñu toll te ñaan googu yàlla def njët ci mu tasaaroo ba ñëpp bokk ci sant nañ leen nag gërëm nañ leen waaw dañoo mënut a ñàkk a wax rek waaye suñu xol seet na guy de ñëpp nag waaw sant nañ ñëpp daal képp ku fi teew ak ku fi teew wala nga amul yéene teew fi ñi fi teew bari nañ lool waaye mënuñu tudd seen tur ñoom ñëpp waaye nag lu waay jëf yaa ko moom sant nañ leen gërëm nañ leen yàlla na yàlla yokk taxawaay guddal fan yi wéral cër yi bépp ku fi jógee yàlla ba am ci yoon bu àddina boobu àllaaxira nag rawatina ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa sant nañ jëpp gërëm nañ leen jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ñaan ci daraje xaadimu rasul te mooy xayrul xadimihi ki nga xam ne mboolem kuy liggéeyal Seydina Muhammad bi Sëriñ Tuubaa ñëwee rek sag liggéey daa dina am neneen nuñ ko mën a tudde
li ma leen di fàttali nag di ko fàttali sama bopp mooy ak taalibe de war naa góorgóorlu ci yii sëñ bi kër ga dara néew fa bala yàllay bind sëñ bi taxut ba yàllay bind sëñ bi taxoo yàlla de leen a boole pour muy wasila kenn monta dem a war a fax naxum bax doom ala bax din ñeneen ñi ci maqama ñeneen ñi la ñuy sukkandiku ndax loolu wér na leen ne nit a ngi ne di dund di yor dépasse am ba pare génn àdduna yor dépasse yi ñeneen ñuy dund kon loolu xam nga moom jarut du am jàng du am kii yéen ñëpp a ko xamandoo ab sëriñ itam boo àndeek moom sëriñ bi du la boot ba àjjana de du la boot it doone sawara it mu jóge ko àjjana nuqi si la sawara xam ni ngay àndeek moom ba loola am mooy siraatal mustaqim fu mu teg tànkam ci ak baax tegal sa tànk jéem lu mel noona ndax bu boobaa nga noppale ko ci sa kanam borom mu noppale ko ci kanam boromam man de sëriñ lii bu ma tooñee na ma ba ndax ñu yar ma xëy na ndax bu boobaa tooñ yi jéem a dakk suñ ma tooñee naxaar tuuti ba la ma montele soog mu mottali bu beneenee buñ ma tooñatee ma xam ni mu demee kër gi dara néew fa ab taalibe du ko wax ab sëriñ ab taalibe war naa rus bu sa sëriñ lenn indi sab sëriñ tilbinaar wala nga indi ko gendarmerie wala police ndax maanaam loolu day lu yëf yu xaw a doy yéeme suñ Cheikh mii nag man de mën naa la wax ne suñ Abdou Lahad Mbacké moo tax suñ bi fooyewu ma ko benn côté man nee naa leen ni taalibe c'est képp ku laal ci Sëñ Tuubaa bu ma la gisee man ab Sëñ Tuubaa laa la jàppe man loo ma jàppe baax na te loo mën ci sayr di ma ko defal jégal naa la ko ñaanal ma ci Sëñ Bamba mu defal ma li tax ma yëkkati la teg la foofa ngir Xaadimu Rasuul ndax maanaam ku fekke wut jamonoy saaba ya ku fekke woo jamonoy Sëñ Tuubaa dëgg fekke ay téereem ak ay doomam ak ay kiyam war ngaa góorgóorlu ci góorgóorlu am jom am ngor nit ki fokk mu am jom am ngor bay ak coxor bay ak tooñ bay ak caay-caay loo xamul bu ko wax loo mënul bu ko jéem loo moomul nang ko romb lii day mooy ak taalibe waaye taalibe du ab déguisement du ay tëb di cëppeelu ñu naa sëñ bi yaa ngi ci dara yaa ngi ci lee te wallahil asimi lépp lu mu mën a doon adduna ak alaxira barke Seydina Mohamed balaa kenn am li nga soxla di nga bay di nga jub bay ak ndëngte kon góorgóoru leen jërë ngeen jëf wasalaam bismillah di la sant ci taxawaay bi nga xamante ne moom nga taxawa ñu ngi la ci sant di la ñaanal bu baax a baax nga yàgg koo def nu yàgg ci sa gannaaw te yàgg ko ànd ak yow sant nañ la bu baax suñu xol sedd na suñu xel dal na itam ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh na Ahmadou Khadim Cheikh Modou Fadal foo bëgg àgg yàlla nga fa àgg taalib bi yëpp sant nañ seen xol dal na bég nañ ci taxawaay bi tax ak màggal gi nga xamante ne moom ngay taxaw sant nañ la ci bu baax a baax a baax ñu ngi gërëm ñu ngi lay sant te di la gërëm di ñaan daal sunu borom mi nga xamante ne moo yor lépp ci barke Cheikh Fallou yàlla na nga fi yàgg lool te wér ay téeméeri at ak nangam ñu yàgg ci sa gannaaw nga yàgg taxaw bis bi ñu yàgg la koo liggéey ci barke Cheikh Abdou Karim sama turandoo yi jërë ngeen jëf ñu ngi mbooloo mépp ñu ngi lay maase di la sant di la gërëm waaw. maa ngi sant yàlla suñu borom di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke suñu borom may ko wér ak fanu gudd ki nga xamante nag moo ñu fi boole dajale ñu fi ñun ñëpp muy sëñ Cheikh Mbàkke mi toog sëñ Cheikh de mënumaa wax bariwul lu may wax waaye nekk ak moom ba heure bii ab ñu wax taw teguma ci benn baat loolu sama ngàcca lay doon sëñ Cheikh ku baax a baax la sëñ Cheikh yaa baax te it yaa tabe li tax ma wax ko xool leen mbooloo mi fi nekk tey xool leen ko sa mbooloo mi fi nekk kenn ku ci nekk am nga xew amul benn nit bu du am xew nit koo gis ci àdduna am na xew amul benn bis boo xamante ni sëñ Cheikh dina yëg xew te du sol tànkam yi sol daal mi dem ci saa su ne mi ngi ci xew nit ñi te it nit ku ne dina am li gën a bari ay ñetti xew bis bu njëkk bi day dem soo demee ba war a tudd day dem yàlla tere bi day dem te yàlla may wér-gu-yaram ak fan gudd sëñ Cheikh amul benn jot ci boppam amul sax jot sol daal amul sax jot sol mbubb sëñ Cheikh bu fekkoon ne wut na juróomi fan yoo xam ne wala juróomi weer yoo xam ne da koy def ci boppam du génn këram gi te xam naa ne kenn du ko gën a wér te kenn du ko gën a féete kaw bis bu nekk mi ngi ci xewu nit ñi bis bu nekk lépp lu nit ñi soxla mi ngi ci te loolu dañ koy sant suñu waajuru suñu sëriñ bu tedd ba di sëñ Abdou Lahad Mbacké bàyyul dara ci moom bàyyul dara ci sëñ Abdou Lahad
ci am fulla am fayda bëgg doomu aadama am yërmande te lu nekk ku nekk mën na koo tax a jóg xale lu mu tuuti sëñ Cheikh mën na jóg ngir xale boobu ku mel ni nag bu ñu ko amee ñun ñëpp dañu war a àndal di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram sëñ Cheikh yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga am wér yàlla na nga dem ba àgg fu la neex sëñ Cheikh ni nga mel bu ñu ñëpp meloon kon de bis bu mujj ba kenn du sonn kenn du jaaxle ba Sëriñ Tuubaa baax nga sell nga tedd nga bari nga yërmande matale nga ñëpp amul kenn koo xamante ni sëñ Cheikh yërëmu la bu la gisee xam na la xamu la lu mu mën ceew dina la ko defal xale bu tuuti moo koy mën a tax a jóg waxante mag sëñ Cheikh yàlla na nga fi yàgg te wér jërëjëf barke yaa Rasulullah barke Sëñ Tuubaa